asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokk jullit yëpp, bokki taalibe murit yëpp, bokki réew mi yëpp, ci kàddu ak ndigalal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi tooge jataayub Serigne Touba tey ci kaw suuf, yàlla na suñ borom guddalu fanam dolli kàttanam ak wéram ba yitte ji nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba, ndax yëngutoom gépp ak dalam gépp bëggu ci dara lu may liggéey Serigne Touba. muy kilifa gu mat kilifa gu xam ne foo ko séen rek sa xel dellu ci sa borom, kilifa gu am yërmaane ci njabootam. kon ñu ngi koy ñaanal bu baax la sëñ Abdoul Ahad Mbacké daa def, boo ko nee yàlla nga gudd fan mu ne cell, boo ko nee yàlla nga am ngërëmu Sëñ Tuubaa mu ne la amin. gis naa ko ci moom. kon ñu ngi koy ñaanal bu baax ci turam nag, muy nuyu bokki lislaam ji yëpp, di jokk bokk lislaam gi nga xam ne moom la seq ñoom ca nem gën a rafete ci ne ko suñ borom santaane ci alxuraan, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. tañ xam ne bu ko mënoon fu ne tànkam fay dem, moo tax fu tànkam mënta dem itam ndawam dem fa, yéeneem dem fa. di nuyu itam ñu mu seqal réew mi yëpp, ndax àq dëkk doo, waaye di jagleel am nuyoo nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nga xam ne ñoo moom ñoo seq liggéey bi, muy seere ak cantam ci ñoom, ci topp gi ñu topp ci ginnaawam, ci jàppale ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bayut kenn nag. mboolem ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa, mboolem koo xam ne mbokk nga ci biir yoon di taalibu Sëriñ Tuubaa, ndax boo taalibu Sëriñ Tuubaa ñëpp tàbbi nañ ci biir. waaye di gërëm itam ñi nga xam ne seen maam yi ñoo laxasaay woon ànd ak Sëriñ Tuubaa te xamuguñ woon fu leen sëriñ bi jëmee, waaye seenu dogu ak seen pëstéef ak seen yitte ju kawe tax ñu jaay seen lépp, jaay seenu juddu, jaay seen lépp ngir Sëriñ Tuubaa. kon sëriñ bi nee na mboolem seex sépp mi ngi leen sant ci seen pëstéef ak seen taxawaay, ndax kenn ku ci ne na sa maam ànde woon ak Sëriñ Tuubaa àndi nga ko moom, te mooy topp ci ginnaaw di ko diglu te doo ko jiitu, te lépp loo jàpp ne baax la ko ngay jël jox ko. kon mi ngi sant ñëpp, di sant bokk taalibe murid yi topp ci seen ginnaaw yëpp bayut kenn, ndax taalibe yi moom Sëriñ Tuubaa da ko battale woon ci fonk guñ leen war a fonk. ci làmmiñu Sëriñ Saliou laa dégg mu ne waxoon na Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ne leen seenu jaamu yàlla ginnaaw li yàlla farataal ci yéen mooy lijjanti taalibe yi, toppatoo leen, amul yëg ci ñoom, leneen lu mu doon rek maa koy defal sama bopp. taalibe yëpp lu ci waay jébbalu ci nit itam Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar ëllëg. kon nag ndenkaane Sëriñ Tuubaa ci ñun mooy jaxasoo taalibe yi di muñ seeni bang na ko Cheikh Mamadou Fadi daa waxee ci, ndax Sëriñ Saliou daa wax ne nit boo ko mënta boole ay sikkam ak i ayibam yilif ko motoo ko kilifa. Cheikh Mamadou Mountakha kon bëtu yërmaane boobu lay xool ci ñëpp. fa innahum in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanahum la taqdiru ala balaika li doom fi yasaru. ni Serigne Touba taxawe woon nekk ba avocat diggante julli di ak seen borom, moom itam noonu la def ci diggante taalibe ak Serigne Touba. xam na ne taalibe yëpp seenu bëgg génnu Serigne Touba, moo tax mu am yërmaane jooju ñoom di leen xool bëtu yërmaane. kon mi ngi nuyu ñëpp di dugg nag ci bis bu tedd bii nga xam ne moo ñu fi dajale di màggalu Touba, di bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyee ko woon di liggéeyali boroomam, liggéey bu tedd bi nga xam ne lépp lu fi jag wala lépp lu fi baax sabab si mooy liggéey bi. ndax sëriñ bi kat waxoon na ne laata may dem ci géej gi liimaan ak lislaam ak lihsaan ñëwuma ci nabiyul mursal, ñëwuma ci malakul muqarrab, waaye loo ko dese woon nag dëgg-dëgg mooy àgg ci yàlla. na ma ko waxee wax ji day gudd, boo déggee mu ne lillahi qad wasaltu inda galwa
ci tukki bi nag dogu gu mu ci am ak yitte ji jaayanteeg suñu borom bëgg a bokk ci ahlu badr moo indi liggéey bi ak bëgg a ràmm aw xeetam mu nekk lu diis nag loo xam ne daa waxoon ne astaxlisu li nafsi soxlu ma ci ndimbalu kenn mooy dékku yan mooy dékk nattu yi dékku coono yi te lu ne daj na ko fu ne jaaral nañ ko fa te lépp mu di ko yëg waaye la mu waxoon as Cheikh Ibrahima Faty jëwriñam ja nga xam ne moom la bartale woon njaboot gi bi muy dem ne ko bi mu delsee ba maam Thierno di ko gàttandu ba sëñ bi nuyoo moom ba da ko ne tubaab yi de sax mosuñu ko dégg ci man kon sëriñ bi jom ji ak fit wi ak yitte ju kaw ji kenn xamul fu mu toll xam ngeen ne tumaranke gi ba mu déparé ba jugee Mbàkke Bari fu ne jaar na fa fu étape bu ne jàppoon nañ ne bu fa àggee sëñ bi du jàll ba àgg Ndar wa iz yamkuru bika llaziina kafaru lu yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayru maakirin ñenn ñi wax ne nañ ko def résidence surveillée ñenn ñi wax ne nañ faat bakkanam ñenn ñi wax ne nañ ko génnere ñettali woon naa ko fi daaw ka ko defoon ak fa mujj moo tax Sëriñ Tuubaa daraam lépp nañ ko bàyyi moom la Sëriñ Abdou Lahad waxoon du ko ñuy xoolal du ko ñuy xeexal ku ñu topp la ku ñuy liggéeyal la Sëriñ Tuubaa mënal na boppam lépp moo tax bi mu fi jógee di liggéey àndut ak kenn fu ne jaaral nañ ko fi ci biir liggéey bi ndakaaru jàkk bañ ko génnee réew mi yóbbu ko Gabon sànni ko ci gott bu métti mooy diggante Mayumba ak Lambaréné dem ba ni ko sëñ Moussa ko waxee rek dem ba kenn déggatu tur Sëñ Tuubaa ba ñëpp jàpp ne sëriñ bi yoon dem na waaye ñim fi bàyyi woon it mate ko mooy Cheikh Ibrahima Faty ak ñim defaroon yëngutuwuñ sax yóbbu liggéey ba nga xam ne bu sëriñ bi nekkoon day mel ni mi ngi fi kon ñoom ñëpp seen taxawaay defar gi leen sëriñ bi defaroon duy leen bañ fees dell moo tax ñu àndoon ak muñ ànd ko dogu dégg ngeen ci Irwa Nadim sax Cheikh Ibrahima ba muy tàggoo sëriñ bi jooy yu metti la doon jooy waaye defaru gi ak xam ne wóor na leen ne sëriñ bi dana dellusiwaat te xam ne ñoom lay liggéey li moo tax ñëpp toog di muñ dana dem ba àgg ci xumb koo xam ne ku dul man mi ko woote ak yàlla suñu borom mais sàkk bindee fi doo xam liwum ña cay màggat suñu toll loolu ñëpp gis nañ ko kon loolu mooy bisu màggat gi sëriñ bi lim ci santaane mooy bernde kon li ma ci waxoon bu yàggul rek li ëpp ci li ñu war a def mooy bernde ci bis bi li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem ndax suñ borom moom lu ne moo xam bu koy digle ak lam ca dexañ lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum tabaski kenn defalu ci yàlla lu gën a màgg ci jaamu yàlla ren nim xar kon nañ xam ne li jiitu ci liñ war a def mooy bernde yi Sëriñ Tuubaa digle dadaa wax ne ku mënta bernde it na nga fekk fu ñuy bernde nga dem xewlu ca cay jamonoom Cheikh Ibrahima ak Cheikh Issa bokkoon nañ ci ñi gën a ràññ ko ak suñu allitu ci indi fa ay teraanga yu bari dañ ko daa joxe ba mu weesu penc ba ci biir dëkk ba kon sëñ bi bis bi fonkoon na ko te Cheikh Abdoul Khadir Mbacke waxoon na ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa baay de nee na ma bisu màggal Tuubaa de buñ demee ba ëllëg àjjana amutu bis waaye yàlla mi nga xam ne moo sàkkoon guddeeg bëccëg xam ne waxtu muy jot képp koo xam daa nga sonne ci sama bis bi buñ ca àggaatee da nga yëg xéewal gu dollu ko ci yow goo xam ne màggal yàlla ko may Sëriñ Saliou Mbacke dégg ngeen ñëpp wax ba tàyyi mu wax ne Sëriñ Tuubaa nee na ñaar buñ dendee kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk waxtu ne ngeen di ka ko fonk lu muy tiima ka ca des kon bisu Sëriñ Tuubaa la lu ci waay defal sa bopp nga ko defal lu jag ba noppi la it ndax Sëriñ Saliou daana wax ne màggal de day ndur lu jafee organisé waaye lu yomb a organisé la ndax taalibe bu ne dana fexe ba këram jag kon màggal gi
taalibe Sëriñ Tuubaa yi xaaruñ ci kenn mosuñ cee xaar kenn te duñ ci xaar kenn waxuma ñun ñii sax waaye taalibe ba gën a ñàkk gën a néew doole sax dana fexe ba ak màggaram jag am na ñoo xam ne buñ màggalee ci suba sax lañ ko tàmbali waajal ba déwén moo tax xat-xatu jamono du ko yëg du yëg naqari jamono loolu Sëriñ Tuubaa ko faggu wali sawa yettaxe deexu samaan li ci gën a jox firnde rek mooy bi fi mbas mi amee ñëpp jaaxle tiit waaye màggal googu bokk ci màggal yi dàq ci màggal yi kon loolu moom du man du keneen du benn taalibe lu Sëriñ Tuubaa liggéey lu suñ borom ba mu fay ko ginnaaw mi tam ñu war cee jàngat bu rëy ndax ren la téeméeri at ci bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee te loolu dafa am ndigal ñaari ndigal yoo xam ne da ko fee bàyyi ci ay waxtaanam benn bi mooy bi muy woote jumaay Tuubaa dafa waxoon ne bi mu wootee ba ñëpp daje dafa wax ne maa ngi leen di ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale mooy lépp lu ngeen bëggate wala lépp lu ngeen sombate rawat ne lu mel ne néegub yàlla bii ni ngeen ci góorgóorlu seen kem kattan te lu ngeen ci mënut ngeen dem laxasaay wuuti ko ci anam gu lew te fu ci seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran tariki nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo it daañ leen xañ seen ngor xañ leen seen jom tilmal seen diine daan yett yi de képp kum ne ci yow war ngaa fexe ba sàmm ko képp kum newu ci yow te war ngaa fexe ba wuti ko nee na la jiitu ca la koy maye nag mooy fexe ba mënal sa bopp la jiitu ca la koy xañe mooy ñàkk mën a sa bopp ndax ku la mënal sañal la te bokkee ko yàlla na lay war a yàlla na la war a sañal kon loolu Sëriñ Tuubaa ko santaane woon njabootam ko topp ko la ci mujj mooy xutbatoom sa sin mooy gaaw bi nga xam ne ci lay mujj gis sëriñ bi muy gaaw ba sëriñ bi wootee ba ñëpp daje Sëriñ Maalik Jaay moo woote woon bi sëriñ bi sëlmee takkusaan lam njëkkalaat dafa wax ne tey ñaata fan la ci weer wi ñu ne ko tey la fukki fan ak juróom benn mu ne kon na ngeen wax ak njaboot gi ñu dal te jekki fii ba gàmmu gi kon sëriñ bi tàggoo nag nit ñi wax leen ne itam yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne ñett ci tax a mucc yii ci tax a mucc noppi jekki jaamu yàlla nangoo liggéey doy loola nga am na ngeen gàttal jéego yi ne fii ba gàmmu gi digle ci digle yu bari xam naa jotaay bi day gudd ba nga xamee ne waxtaan naa nit ñi ba laata timis mu duggaat ci biir sëñ bi waxtu yépp moo ko daa jiite ci jàkk ji ba mu sëlmalee itam ñuy baat fenêtre bi moo tàmbalee di waxaat ak nit ñi wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko jàngal suuratul Baqara sëñ Mat Lamin Jóob Dagana tàmbalee alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun mu ne ko looloo melaw aw jullit daa mel na ndab loo xam ne dañ ko def ba mu njëkk te bënnut loo ci def rek mu des ca mu ne ko wëyal mu ne inna lazina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum azaabun aziim mu ne ko mooy melaw yéefar daa mel ne ndab waaye dafa bënn loo ci defee def sotti ko suuf mu ne ko jàllal mu ne ko wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxir wa maa hum bi mu'miniin yuxaadi'uuna allaha wallaziina aamanuu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan wa lahum azaabun aliim bimaa kaanuu yakzibuun mu ne ko mooy naafiq moom moo tax ñu bind moo tax bis bañ ci taxaw mu ne ko wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka
mu ne ko mooy alxuraan bu ma unsila min qablika mooy téere yi ko jëkk mu ne ko na ngeen fexe nag ba wattandi ko taasub mooy farfarloo li dal diggante yahuud yi ak nasaraan yi na ngeen fexe ba yéen bu leen ci bokk waxaalitil yahud laysati nasara ala shay'in waxaaliti nasara laysatil yahud ala shay'in mooy yahuud yi dañ ne nasaraan yi nekkuñ ci dara nasaraan yi ne yahuud yi nekkuñ ci dara mun leen yéen na ngeen fexe ba loolu bu mu leen dal loola nag moo war a murid yi képp ku baax rek nongul nañ la nongul nañ Cheikh Abdul Xaadir Jeylaane nongul Cheikh Ahmad Tidiane mën na fa wëlbati ko nongul Sëñ Tuubaa kon loolu Sëñ Tuubaa mooy njàngal yoon wi ñu ko war a defee yoon woowee nag boobee nag la ca lay mujj gis sëriñ bi ba yàlla def gisatuñ ko ci saahira ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ci mat ga ak yitte ju kawe ja ak dogg gi ak mate gi li ko sëriñ bi bàyyee mu fexe ba mu ñëw Tuubaa kon ñoom ñi ko fi wutu ren la ci téeméeri at ci démb biñ ko indee Tuubaa ak léegi liñ fi def ginnaaw bi it li taxaw lépp bu weesoo jumaa njaarim ginnaaw bu Sëñ Tuubaa ñibbisee dañ ko taxawal kon Sëñ Tuubaa la mu waxoon ne suñ boom teg na ci sama loxo at def wal jëlbu fii ba ginnaaw bu ma bindee min fii ba ñeent téeméeri at wane na kon yoonu kenn duñu ci dara lépp Sëñ Tuubaa ko defal boppam loolu nag ku ko xam da nga noppalu doo jàq doo jaaxle da nga xam ne lu waxtu wa agsiwut rek waaye lu waxtu agsi rek dana yomb ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha ginnaaw bu mu indee sëñ bi Touba boo Touba ci fukki buntu kër matug ko ndax sëñ bi danaa wax ne damaa bëgg bala faa mbooloo maa bari ma jiitu fa ba duñ mën a yàq dëkk bi boo Touba matugul fukki kër tey wax nañ ne Touba mooy dëkk bi ëpp ay nit ci Sénégal mooy commune bi gën a rëy ci Sénégal di département bi gën a rëy ci Sénégal kon Sëñ Tuubaa ak ñaanam nangu na Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëw ànd ak taxawaay bu bët sëkk ci lam njëkk a def mooy raay bi xam ngeen gàllankoor yi ca doon xew ndax tubaab bi dañoo wax ne nañ ko may taxañ ko nañ ko may autorisation bi ndax bëgguñ ni suñ diggee sëñ bi dëgëri woon continuer dëgër ndax ñi ngi tàmbalee maslaa waaye nag nañ ko ci tegal condition yoo xam ne du ko attan waaye moom itam mu wóor ko ne la Cheikh Ibrahima Fati waxoon rek néew ma xaw ma sang de waaye xamu leen Sëñ Tuubaa yéen itam ndax Sëñ Tuubaa du santaani mukk lu am te du ma sant mukk lu ma def mu ànd caako dogo junni nit ak juróomi téeméer la jël xam ngeen nam demee la ci ñëpp def Cheikh Ibrahima joxoon na lu ëpp juróomi téeméer nit ak mboolem kilifa yoon yëpp ñu gas raay bi diir bañ leen joxoon ak conditions yi leen joxoon yëpp ñu matal ko liggéey ko ci lu gën a néew fuuf diir ba contrat bi amoon te contrat bi bokkoon na ca mooy bu ñu àggee ca date ba te àggut da ngeen di perte lépp mu góorgóorlu positif ak dogu boobu yoonu yombugut ndax doole yoonu yëpp mbay la woon mu indi tool yi àllarba yi gor ay tool yaatu daar naxi ba fu ne ca la woon ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ànd ko ak ñoom ba tàmbali jumaa ji ba fondation ko ba mu yëkkati ko mu door fee bàyyi ko ci jamono ji naqari guerre bi déclaré 14-18 xam ngeen yee ci xew diggam ak taléré day lu gudd waaye doggogom ci amoon ak ndam la ko ci Sëñ Tuubaa defal ndax daa wax ne bu ma dëree sama benn tànk rek te kama daa far ma la ma bëgg danaa ko am rawat na ma tegee sama ñaar tànk ku ko bëgg a daaneel te kama daa far ma ba loolu amee ca tribunal ba ca Kaolack mu àndoon nag maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moussa Fall ak sëñ Massamba ba mu duggee booba tribunal xam ngeen kenn du fa duggaale ba xanaa ba mu duggee summi kaale gi sëñ Modou Moussa Fall daa yuuxu waaye ba mu agsee tubaab bi ne ko leen rek laa bëgg a xam da nga fay wala doo fay sëñ Modou Moussa ne ko du ma fay ndax tooñu ma bu fekkee nguuru France dama bëgg a daan nag na waxante ñoom kàddu yu diis
xam ngeen nam demee ba mu fa jógee am ku ne ko tubaab bi ne ko daanaka du ko xupp xamal ko ne ko boo defut li ma bëgg danaa dal ci sa kaw ba mu génnee nit ne ko tubaab bi de ni mu waxee yow xaw ma dégg nga ko bu baax am déet ndax xam nga fi ñu jaar ak sëñ bi di ump la ca la ko suñ bi saa tontu lii ñu teg ci ay fan de guerre mondiale daal di ñu déclaré guerre mondiale bi tëlëri ñu faat ko fetal ko mu dee yëf yi dossier bu jeex kon mooy mbirum Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa li koy xeexal dafa takkook moom Cheikh Mouhamadou Fadi Mbacké ñëw fa Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbale woon mooyee fa jëm ci kaw def yitteem jëpp mooy jumaa yi boobu li ma la wax yoon yu neexagut la mu njëkkee def mooy gor ay tool ngir mën àggale jumaa ji ànd ko Cheikh Seck taalibe Sëñ Tuubaa yi Tuubaa boo ko ca la bokk sonn ci lool booba àgg na ci fii ñu toll nawet bu agsee liggéey jumaa ji day taxaw ndax nit ñi amatuñ luñ ci joxe noonu lay liggéey jumaa ji waaye seen jom ak seen pëstéef néegu tabax sax nungu ko am néegu ñax ci dëkk ba jumaa ji àgg loo wax ma ne balaa kenn tabax na liggéey Sëñ Tuubaa bi àgg ubbi dëkk bi ci la yoon wi màggee nag tasaaroo ci bitti ba àgg Côte d'Ivoire ubbi yoon wi woote màggal gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko woote woon ci njaareem ne bu agsee na ko ci ñëpp sant la yàlla ginnaaw mi tam Cheikh Mamadou Moustapha wéyale ko na ko sëñ bi defoon bi Cheikh Mamadou Fadi Mbacké ñëwee ci la ko woote fii ci Touba mu tolloog nawaytu shukrahu la daa daari salaam wa indi Touba bi jismin wa xilaam nawaytu shukrahu bi fardin wa sunan indahuma wa hinda daari minan kon ñoom ci loolu lañ ne ci la nekk ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw Cheikh Modou Fadil xam ngeen ne moo fi indi tëli yeeg courant beeg forage yëpp ci xilaafam la ñëwee ci la dëkk bi door a doon ab dëkk da ko jëkk village bu tuuti la woon ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee nag nosaat yoon wi indi daayira Serigne Touba yi indi kër Serigne Touba yi boole ci raxas dëkk bi ba dëkk bi mel nii mu mel mooy lii Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk njabootu Cheikh Ibrahima tey ndax Serigne Touba dafa taalif xasida ak Matlabul Fawzayni ba ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di tere itam lu xóot la loo xam ne neexatu wax ci rajo waaye lu mu déggoog Serigne Touba la ñoom lu ma tëddaat ci village ci li Serigne Touba bëgg amut sama bakkan laa ci rek mooy lii Serigne bi di sàmbula njabootu Cheikh Ibrahima tey muy suñu am di ñu ngi ko ci ñaanal bu baax mu yàgg koo taxawee Serigne bi nga ko ci sant ndax Matlabul Fawzayni Serigne Touba da koo taalif wax ni dëkk ni mu bëgg dëkk bi mel ni kon loolu rek lañ jug ñoom di ko sàmm dolliwu ca dara tere sëñ bi daal waxoon yooye képp la Cheikh Mouhamadou Mountakha di terewaat lañ ca yeesal rek mooy wàllu politique ak wàllu football bi ndax loolu itam boobu melu gun nii ci jamono moo tax sëriñ bi wax ne na mu ko tere woon démb mi ngi koy yeesalaat ndax xam ngeen yàqut dara firnde ji mooy bi ñu àggee ci élection yi nit ñëpp kenn ko ci ne jug nga wate ji seet kala neex nga wateel ko ca na nga ko bëggee te yàqut dara waaye nag politique bi li mu doon yàq ci dëkk bi nag mbiru àdduna jëru ko ndax day jaxase xol yi te politique jërul loolu leen boole li ñu boole mooy Sëñ Tuubaa li ci def lu jaar di jàll la rek li ñu boole mooy Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ji ñu boole nag bu kenn ku ne dee xool moroom ci sa jëmm danañ xam ne ñaari politiciens yu juyoo jërul di mere kenn wala ku gàttum xel koy def bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee dajale yoon wi dajale seex si dajale kër Sëñ Tuubaa yi nosaat yoon wi ba la mu waxoon ne yoon wi de danaa ko nos ba teg ko ci yoon loo xam ne néew mu du fa jóge di waaye du gaaw kon ñoom kenn ku ci ne lay sa mission ndax buñ duggee ci di ko wax jotaay bi du ko maye bi mu fi bàyyi ko Cheikh Abdoul Khadim Mbacké ñëw wuutu ko ca liggéey ba ñoom ñaar seen xilaaf dafa ànd seen xaari bi ñu ko yëgee ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi ko na fi dafa wax ne
maag sëñ bi de gopp ak ëllër lañ kon ñoom ñaar seenu liggéey defaan na sëñ bi daana wax ne ba ñu Sëñ Tuubaa di boole daa dàq seytaane boobu doo ñëw boole mu bàyyi ko fi Serigne Saliou Mbacké ñëw bi mu dikkee itam fam fekkoon liggéey bi mu yokk ko gis ngeen lim def ci jumaa ji kër Sëñ Tuubaa yu bari ci dëkk bi yokkaat dëkk bi itam ba dëkk bi bu doon benn mu yokk ko ba mat ñett lotissement yëpp te nungur ko jaay daa ko topp di ko yokk di ko saytu ak titre foncier bi nga xam ne yàlla def na ci biir ak xilaafam la ko suñu borom dogale ak liggéey yu bari mooy lu mel ne te Xelkom bi mu fi bàyyi ko mën na fukki daara ak juróom yu bokk te yeneen daara yi ci des bàyyi fi fukki milliards ak juróom benn def ko addee Sëñ Tuubaa bi mu fi bàyyi ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw woyal liggéey bi moom itam bokk na ci la ci jëkk ndax Sëñ Saaliwu assainissement biñ njëkk a def ci dëkk bi tolloon ci 600 millions moo ko def ay 93 94 moo tàmbale woon ci station Darou Khoudoss tàmbalee fii ci wetu ginnaaw kër Sëñ Tuubaa gi dem ba kër ñag mooy dafa jëkk am Sëñ Saaliwu ko defoon ba yàlla def Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw bokk na ci liggéey bi mu njëkk a def yàlla def na man mi maa ko doon taxaw boobu société bu ñuy wax EFAS ñoo ko defar mooy assainissement li wër jumaa ji xam ngeen ne buntu kër Sëñ Tuubaa gi ma santaw ñëpp xam nañ ni mu daa mel ak buntu kër doomu Sëñ Tuubaa yëpp ak buntu armée la loolu bokk na ci liggéey yi fi njëkk a def boole ci it tëli yi nga xam ne jëm na ci quartier yi ak kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne naaloon na ko mooy géemu joxoon na Sëñ Cheikh Jëmbu ci héliport fala mujjee ànd ak moom sax ginnaaw ndajam mañ doon def njariñ biñ tegee xeer laata ñu tàmbali liggéey bi la fi bàyyi ko kon moom itam la ko waroon ci liggéey lépp def na ko Masaalikul Jinaan itam yàlla def na suuf si biñ koy joxe ci xilaafam la bañ teg xeer yàlla def mu bàyyi ko fi ginnaaw bi ak Cheikh Sidi Mokhtar ñëw bi mu dikkee itam mu ne li ko gën a ñor ci liggéey bi la ci jiitu mooy Masaalikul Jinaan mu nekkoon somb bu rëy wu yàgg waaye yàlla def mu def ci jiite def ci jëf jom 2012 lañ ko tàmbali bi mu fi jógee daanaka la ci des ma tudd sax ay ñetti milliards ñeent kon moom lam ci def sax ëpp na daanaka fàtte na lim bi waaye bari na daana fekk na soorool yeeg lépp ci décoration yi sa àgg liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jumaa ji ñaari soorool defaraat biir jumaa ji lu bari ci karo yi ñu soppi ko ak yeneen liggéey yu bari bokk na ci it kër Sëñ Tuubaa gii ci Daaru Manaan nga xam ne Sëñ Saaliw moo ko naaloon dénkoon ko waa daayira ma doo fas ñu tàmbaloon fa bâtiment mu àggale fa def fa ñetti bâtiment yeneen bâtiment yooyu itam man mii la joxoon ndigal benn bay waa kër Sëñ Manumbe ñoo ko doon defar Sëñ Ibra Xujje yàlla na ko yàlla guddal aw fanam mu defar ko na ko sëriñ bëgg woon ba jël sa di waa kër Sëñ Massamba ñoo ko defar ci njiital Sëñ Moussa ak Sëñ Mamor ak Sëñ Cheikh mu Sëñ Mahoda mi doon seen jëwriñ ñoo itam ñu liggéey ko na ko sëriñ bi bëgg woon ba ca des mu jox ko Sëñ Siid Naar Jenn moo itam mu defar ko mooy mbaar may nga xam ne moo fa nekk ba liggéey bi àgg loolu itam bokk na ci ab liggéeyam ba suñ borom def te loolu des yu bari yoo xam ne dama ko du teewlu ab liggéeyam mat Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw bi mu dikkee itam mu fekk fi ay naal yu mu fi fekk mooy Masaalikul Jinaan des na jumaay Tuubaa ji àggugut waaye mooy nañ sombu ñaar yëpp waaye université bi mooy sama yitte kon nañ boolu ñett yëpp ma yërëm ko ci lool na xam ni diise waaye mu ne ma ñun de nañ xam ne suñ compte mooy Sëñ Tuubaa luñ song te am ci doogu rek dana àgg xam ngeen ne fi mu toll nii liggéey ba sori na loolu université bi du ëpp 30 milliards te la ci ëpp àgg na xam ngeen ne boole kook àggale Masaalikul Jinaan àggale jumaay Tuubaa ji loolu ay somb yu rëy la kon ñu ngi ko ñaare moom itam mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba motti naal yi nga xam ne am na ko ndax am na ay naal yu rëy ci dëkk bi yoo xam ne bu àggee rek ndax dégg ngeen ci làmb ñam bu wax ne bu dul woon ak université bi sama yitte jëpp mooy ndox mi ñëw ci biir dëkk bi kon mooy itteem xam naa kon incha allah
balaa diir bu gàtt yaakaar naa loolu daa nekk yitte joo xam ne ndax sëriñ bi yërëm na lool taalibe yi yërëm na leen ndax xam na dëkk bi ñaari ndox yi ni mu leen sonale mooy ndoxum naan bi ak ndoxum assainissement bi mi leen di masoota koy ànd ak ñoom ndax xam ngeen ne kenn ku ci ne daanaka kenn muccatu ci man mii sax bu ma xëyee sama kër di ñëw fii damay teggi ba sonn doo am foo jaar waaye li muy metti am na ñoo tane ndax ki këram ne ci biir ndox mi moom kenn mënu ko wax lu mu dégg te bari na ñoo ay kër yoo xam ne génn nañ bari na ñu génn seeni kër loola nag lu metti la loo xam ne la ko waral la ci ëpp kon mooy dañoo dëkk jiitu assainissement bi ndax Touba bi suñ Touba ñibbisee Touba boobu mi ngi toll ci fukki kër assainissement bi ñu fi njëkk a def boo Touba am na téeméeri at assainissement bi fi suñ Saliou njëkk a def ci xaalisu boppam boo Touba am na téeméeri at kon assainissement ni ko dëkk bi jiitoo dafa ëpp boo xam ngeen dëkk bi wees na corniche bi dooy loola képp fi newoon ba ginnaaw suñu Saliou leneen li fi amaat lépp nag yàlla def na man mii ci sama xalaat la jóge xaw naa ci xam lu bari ndax lañ fi njëkk a def président Abdoulaye lu boo ko fi def ma tàmbale woon fii ci buntu kër Sëriñ Tuubaa gi dem ba ca poste contrôle daal di continuer jaar kër ña jàll mooy assainissement bi mu fi njëkk a defaat bu weesoo li alaj ba def mooy jumaa ji kon lu ci ne xam naa fam jaar 2012 bi nga xam ne président Macky Sall ñëw na it ku fàttali ko at moom inondation bu metti moo fi moomoon ci dëkk bi booba Sëriñ Sidi Moxtaar yëkkati 1 milliard ngir bëgg a woo taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu defar ko far moom mu jël ci engagement ci la tàmbali assainissement ba njëkk a def ba 2019 at mooma fekk ñaari at yoo ko jëkk yëpp fàttali naa ba taay ne leen màggal gi de buñ ko waajalut fekk at yu néew dana dugg ci biir nawet loolu nag mooy li agsi 2019 ci lañ ci defaat li fi ñu toll loolu nag liggéey bi dafa àggagut moo tax mu xaw a metti ci nit ñi ren ndax yàlla def bi mu fi jógee nguur gu bees gii fi ne ku xam nguur waxoon naa leen ni ren Sëñ Saliou dafa wax ne nguur gu bu amagul ñeent fukk guddi kenn du ko teg soxla ñeent fukk guddi yi weesu léeg-léeg sax nit ñi ne ma dañ leen yërëm ba wala dañ leen layal man layaluma kenn xalaatuma ko sax sëñuma ko ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi suñ bakkan lañ ci rek suñ pëstéef lañ ci rek suñ digg Sëñ Tuubaa duñ ci seeral kenn lu mu defut ndax waaye boo xamee da nga xam ne diirum ñeenti weer ku ci yaakaare mën naa tàggoog ndox mi nit mënta nekk ndax liggéey bi àggu ña ngi cee liggéey góorgóorlu nañ nag def cee jéego waaye dafa des beneen jafe-jafe bi ci am nag xëy ne comme ñoom bi ñu door agsi xamaguñu woon liggéey bi ni mu demee ndax daaw ba cheb kër ñang bi dañ faa déggoon pompe boo xam ne 6000 mètres cube la daa yóbbu ndax xam ngeen ndox mi jóge ci dëkk yëpp fa lay jaar moo tax ndox mi dawu fa taxaw leen li dem kër kàbbu la ca des dem pof di fi ñu wax ngelamu itam pompe dafaa ne woon di yóbbu kër kàbbu yàlla def nag bi nawet bi duggee pompe ba ma nga toll ci 2800 kon dafa manqué lu bari bi fi ministère bi ñëwee leeral naa ko bi mu ko xamee it bi mu fi jógee wax na ne ñi ngi monté pompe yi dafa noppeegut li fi noppeegut nag ndax taw bi da koo téye woon ba tax mënta jàll loolaa waral bu ngeen seetloo ren fu mu tawee rek mu metti ndax li ko waral mooy buñ tëjut machine yi boobaa kër ñang ci boppam ndox ma day sotti ko seen kaw moo tax ñoom itam dañuy bàyyi machine yi muy dem ndànk-ndànk ba këru machine yi ba noppi waaye kon nag comme ñoom dañuy door a toog moo tax nit buy door a toog doo ko mel na ku koy teg personne jox loolu du suñ baax ndax Sëñ Tuubaa dañoo tere jàmbat ku def lu baax ñu sant la waaye ku defut la nga war a def itam murid yoom xaaruju kenn ci dara kon nag ñoom ñi nga xam ne seen warteef la te dañuy door a toog
xam nañ ne ren jàmp na kon liñ ci man rek mooy fexe ba génne ndox mi ci biir kër yi jàppale ci nit ñi ndoxam naan mi it alhamdulilah rabbil alamin fi ñu toll bu fekkee forage yi paan bari na yëgugum xëy na benn lay doon wala ñaar ñu def ci yitte ba benn forage bañ a paan oto ndox yi itam nañ ko defee woon daaw oto sapeur pompier yëpp ñu fexe ba dolli ko baren jaal te màggal gi jàllee rek ñu fexe ba déwén ñu def ci yitte ba ndox mi bañ a manqué at waaye comme atum ren la loolu moom da ci am loo xam ne nit yi day xam lu yoon maanaam waaye nañ ci gën a dolli yitte ndax nit ku ne ci biirum ndox ay bagaasam di yàqu ak dundam di yàqu kooku taxaw ko métti na am na sax ñuy wax naan nañ jël nit ñi dugal leen ci kër Sëriñ Tuubaa yi waaye kër Sëriñ Tuubaa yi dafa bëriwut kër yii kër Sëriñ Tuubaa yi bu ñu fa dugaloon nit sax fi ne mënoo ko génne fii ak màggal ndax màggal gaa yi ci biir nawet bi ba ca des mooy ñun ñii sax gan ñi am kër Sëriñ Tuubaa yi day fees ba li ñuy luyee ci ay kër dana mat fukki million kon ku amagul néeg yu doy ngir gan xam nga kër yi du luñ mën a ubbi xëy na nit ñi dañ ko xam li ñuy wax wala dëkk bi dafa am nu muy doxee dëkk bi dëkku kàddu la dëkku baat la li fi indi nit ñi ak taalibe la ak taalibe lañ àndee ak sëñ bi waaye du sañ-sañ lu la neex wax wala noo ko gisee nga wax ko loolu moom nañ xam ne yërmande sëñ bi moo leen may li leen am li ñu am looloo leen ko may bu toll yërmande sëñ bi kat la sëñ Saali waxoon ku koy bañ kat ci dëkk bi nga koy bañee waaye boo demee Mbàkke gii rek mu teg ci sa kaw kon la sëñ bi daa wax rek yaar dara amu ci solo xam loo amut ak am loo xamut xam loo amut ak am loo xamut kon nag ñun li ñuy bëgg dal mooy li ci àdduna te mooy ku ñëpp ñette ñëwu sa bopp Touba dëkkub yërmande la Serigne Touba ko ñaanu borom waxee tam ne ku fi sam xel indiwut saw xel dina la fi indi kon loolu nit ñi fi dëkk am tawféex yi dëkk ak sëriñ bi la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek nañ doyloo Serigne Touba te xam ne Serigne Touba fàggul nañu lépp te ku ci ne ci dog yu itam na la wóor ne Serigne Touba dana la fajal say aju saahir baatin ndax firnde ji kat mooy Touba mosuñoo toog di xaar dara ci nguuru ndax raay bi firnde la ci sëñ Saali ba mu fi njëkk a def assainissement ci dëkk bi ba mu fi njëkk a def assainissement booba alali boppam la ko defee Touba képp ngay dugg ci dëkk gis fa ay tëli ñun la ay daayira ko def nga gis fa ay poste de santé ñun la ay daayira ab daayira ko def nga gis fa hôpital ñun la ab daayira ko def nga gis fa forage ñun la ab taalibe ko def kon loolu ñoom xaaruñ kenn xaaruñ ndimbalul kenn lu leen ci waaye di fekkee dañ leen cee fekke ba ci màggal gii leeral gi day baax ndax day dimbali nit ñi ndax man baaxuma sax di weddente wala tontonte du sama jikko gën a du ma ko defit bu dee lu jëm ci sama jëm moom damay bàyyi rek addunay atte ak taarix muy atte waaye weddi moom am solo ndax la ci Sëñ Saali waxoon rek Sëñ Abdou Sëñ Saali daa waxoon ne saa suñ la waxalee dara nga weddi ko boo ëllëgee buñ la waxaatee nga weddi mënoo ci dëkk te boo weddee lii bàyyi lii kon la nga weddiwul yaa ko saxal Sëñ Abdou daa waxoon ne liñ lay tuumaal moom dee ko weddi ci say jëf waaye boo ko weddi ci say wax dee ko weddi ci say jëf waaye boo ko weddi ci say wax ndax nee na mënoo luñ la tuumaal la nga weddi ko wala danañ la tuumaal ba tuumaal la loo xam sax doo xam ne tuumaal nañ la ko waaye nag bu dee loo xam ne nag luy dimbale taalibe yi ngir ñu gën a xam loolu day mel ne farata la ndax at yi weesu nit ñi loolu wax nañ ko maa ngi fàttali ko 2012 màggalu Touba agsi du ma ko fàtte maa ngi jógee kër si Touba gi di jëm Daaru Manam nit woo ma ne ma damaa dégg ñu dañ fi andi ambulance bu xaalis da ngay seet wax jooju loolu kenn xamul ab xanaa xaalis ku ko doon def doo ko def ci ambulance la bu nit ñëw jox ko Sëñ Sidi Moxtaar addiya boo élection yi dafa jub si nit ñi yàqee rek xam naa ko wax sax waaye du ma ko tudd wax ko de kooku tasaare ko ci rajo yi te nit ñi luñ dégg gëm ko duñu xool sax lu yenu maanaam lu yenul maanaam lu ne danga ko dégg waaye fii nañ xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ci diggam ak tubaab yi rek
dafa waxoon ne sama dégg tubaab yi kenn doyuma ci ñoom ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la man nag mënisuma xupp mënisuma xëpp loola nag képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ku ne nit ñi dañ dul xalaat waaye Sëñ Muntaxa wala ña ko jëkk lu leen nit ak adduna mën a defal lu tax lu leen taalibe Sëñ Tuubaa yi defalut lu leen nitu nguur jox ci at balaa mat ñaar fan ab taalibe bi jox leen ko te duñ ko jëfandikoo sax am naa ci lu ma leer amu ci kenn koo xam ne lañ la jox yaa ngi koy jëfandikoo dañuy suturaal rek màggalu Tuubaa gi liñ ci ñàkk kenn xamul nu mu toll ñaari nguur yi nga xam ne sama kanam la moom te xam naa ne jàpp naa ne ñoo tane ñi leen njëkk li ñuy def ci màggal gi buñ ci génnee lañ leen di ganelee du ko mat te nit ñi xamuñ ko waaye ñun Sëñ Tuubaa tax ñuy def ku fi ñëw teraange Sëñ Tuubaa ji lañ lay jox xamuñ leneen te lii ma dox yomb naa vérifier ndax ñi ko doon def ñëpp ngi dund kenn faatuwu ci li ñuy joxe ci màggal gi muy jëm ci ñun ñii moo ëpp liñ leen di ganelee ko ëpp loolu daa martal leen ndax day gindi nit ñi mu dimbali leen ñoo xam ne màggal gi taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo koy def kon nag ñi ngi sant taalibe yëpp bàyyiwuñ kenn di ko tàmbalee ci buñ tuddee njabootu Cheikh Ibra tudd nañ bokk taalibe yëpp tudd nañ Cheikh Sëñ Tuubaa yëpp waaye di sant ñi nga xam ne seen taxawaay dafa fis ci màggalu Tuubaa gi tàmbalee ko ci commune Touba Mosquée di Sëñ Abdou Lahad Ka di ko sant ci taxawaayam ci màggal gi ndax kilifa moom boole woon moom waaye lépp lu ko war ci màggal gi ma ngi koy def ñu ngi koy ñaanal yàlla gën koo kattanal ci loolu ba nii ñu ko ànde ñu yàgg ko ànd ci barke Sëñ Touba di gërëm waa daayira Hizbut Tarqiyyah tudd nañ leen léegi seen taxawaay xam ngeen ni ñoom leen Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax nee na ñooy soldaari yoon wi man leen Sëñ Muntaxa di wax du noppalu guddeeg bëccëg seen taxawaay rafet na bu baax ñi gërëm itam waa daayira Muqaddamatul Xidma ndax xam ngeen ne jumaa ji sàppe yeeg li ci ajoog xorumi li ko wër lépp ju ngi koy taxaw amuñ guddi amuñ bëccëg seen yitte jëpp ñu ngi koy jëmee ci liggéey Sëñ Tuubaa ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm waa daayira Rawdu Rayaahiin lim nañ mboolem taxawaay yi nga xam ne ñu ngi ko def ci biir commission bi di gërëm itam waa daayira Touba Ca Kanam xam ngeen ne bu màggal gi desee weer ñoom itam liñ man lépp ñu ngi koy def ci defaraat yoon yi ak defaraat barab yàqu yi xam naa nag du ñàkk ñu ma fàtte xam naa ñu fàttali ma ko di gërëm ñi nga xam ne ñooy journaliste yi nga xam ne ñëw nañ fi ngir jàllale bis bi ndax xam naa li ci am solo rek mooy lii moom liggéey Sëñ Tuubaa la ku fi ñëw it kuñ tuddut amul solo bala maa jeexal nag ma sant al lajnatu tanzimiya mooy kuréel gi saytu màggal gi leen beral seen cant ci njiital Sëriñ Ousmane pëstéefam ak dogoom ak taxawaayam te li ci ëpp solo mooy li muy def lépp jëm Sëñ Tuubaa tax biig rek maa ngi koy wax nit ma ne ko bu ma mënee nekk fii am jàmm pëstéefam ak taxawaay ak dogoom a tax ak mboolem ñu ngi ko seqal nag kuréel gépp nag mboolem ñi jiite commission yi ku ci ne damay bañ di lim di juum waaye bàyyiwuma kenn sëñ Cheikh Abi mi jiite commission santé ak action sociale yaakaar naa bu ma juum damay bàyyi juum ci tur yi ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne lii lépp moo ko doon organisé ci mooy itam pëstéefam ak taxawaay ak dogam di gërëm suñu Cheikh Madame mi nga xam moo jiite commission organisation di jiite Serigne di nuyu Serigne Abou Mbacké mi nga xam ne moo jiite secrétariat général di lim bi nag moom moo tax ma ci bañ a juum daanaka daal boo xam si tudd suñu Ousmane rek moom mi nga xam ne moo jiite lépp ñëpp tàbb nañ ci biir maa ngi leen beral sama cant ak sama ngërëm ci liggéey bi nga xam ne nee ko sëñ Bassirou Mbacké Porokhane mi waxee ndax dama ko wax léegi na ko yow da sa jotaay day soññee waaye juróom sëñ Moussa Bassirou sëñ Buxaay da ko daa seereel ne da sëñ Moussa de ak taalibeem ak wéet ak wéetli ko ñoo ci am ñoom nag dañ leen a tàggat ci loolu
ba mënuñ ko wàcce ngir wax ci màggal gi rek moom mi waajuram màggal Tuubaa agsi na jamono naqari déqee gi ñu ay toolam mu watt gerte gi dem jaay ko def ko ci màggal gi kon màggal gi moom mosuñ ci xaar kenn Sëñ Tuubaa da koy defar bu noppi sax màggal gi dafa jag lu sotti bu noppi la loo xam ne kon lu ci waaye def ñu sant gërëm waaye liy jëmi màggal gi moom positif taalibe yi la taalibe yi koy defar seen kenn xaaru ci kenn waxuma ñun ñi sa waaye kenn ku ci ne sa kër séntuwoo ko ci kenn xaaroo ko ci kenn ndax loo xam ne budget biñ nattalee daaw wax nañ ne 5 millions 800 dugg na ci dëkk bi ak ñi fi ne mooy juróom millions yu bëgg a tege daanaka juróom benn million te day yokk at mu jot kon loolu ñu xayma li fi dugg ci koom-koom 240 milliards bu néewee ba néew xam ngeen ne kon ni ma leen wax bu fekkente ne bu ñu waxee ne la fi nguur di dugal mënu leen a gànnale ñoom kon xam ngeen màggal gi taalibe Sëñ Tuubaa yoo koy def kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di fas yéene ànd koog yéen Sëñ Mamoor lim na lépp programme yeeg conférence yi ñu ci war def yi ci gën a fees nag mooy ñaar yi nga xam ne benn mooy njabootu Sëñ Moor Kuna Mbàkke ndax moom ku ne xam na lim doon ci sëñ bi ak pëstéefam xam naa ci moom lu bari ndax jox xadaa il xaaji moo tax sëriñ bi taalif ko sëñ Aliou Diouf Lambaye ku ne xam na ab juddoom waaye dafa jaay lépp jënd ko taalibe loolu nag bu ngeen gisee ñu di ko def mooy xamle ñi ànd ak Sëñ Tuubaa mooy wane Sëñ Tuubaa te damay waxtaan ak ñu bari ñëw bokkal Sëñ Tuubaa ma ne leen képp ku bëgg Sëñ Tuubaa képp ku Sëñ Tuubaa defar na ngeen leen ko yéene ndax ñooy defaru sëñ bi te bu ngeen leen ko yéenewut te mun leen ko nangu da Sëñ Tuubaa ndax dañ ko ñaq liggéey ko Sëñ Tuubaa fayee leen ko yéene leen ko nag bokk na ci gëm Sëñ Tuubaa waaye ku leen ko yéenewut nag day mel ne sa gëm sëñ bi des na ndax Sëñ Tuubaa kat bu fekkonte ne gënaloon na ko bu fekkonte ne du jikkoom ji mu am kon ab seex lu am kon ñëpp mën nañu aju ci njabootam mu jeex waaye kon du tudd yoon suñu saylu daa wax ne bu ñu wax yoon wi seex see tax kon Sëñ Tuubaa ko njabootam dañuy wax kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan màggal gi ñu digg ceeg bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin tey ñaan nag bépp yëngatu buñ ci def yàlla na ko Sëñ Tuubaa gërëm lépp lu ci bokkut wala gënalu ci Sëñ Tuubaa yàlla na ko Sëñ Tuubaa dindi ba mu set wicc ba lépp di positif kese ndax kat Sëñ Tuubaa sëñ bi daana wax du fecc def saako te kenn mënu koo naxit kon yàlla nañu dimbale ba rëcc yi ci am ci doomu aadama yàlla dimbale ba ñun ñu mucc ca ba lépp di positif kese ndax bu dee positif kese kat da yomb waaye nag bu ci àdduna duggee rek sëñ bi génn kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu